dal leen jàmm seen chaîne YouTube li Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. waaye nag bu dee sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sa barke sa ndimbal sa xéewal sa mucc àdduna aggu àllaaxira sunu borom dana ko def ci salaatu googu nga xam salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey ku dul yàlla sunu borom maanaam ab naafeq képp lay bañ. ñëpp lay bëgg waaye képp koo xamante ne ni yow gis nga ni yaa ngi liggéey salaatu bi te jubluwoo ko rek du ko sunu borom dimbali am naafeq rek moom mooy am xol boobu. waaye lan nga mën a baaxee tey ki nga xam ne moom commerçant la di jaay. ci wàllu njaay. waaw léegi am na commerce yi nag daa bari. maanaam bokkul waaw déedéet fi ne ki nga xamante ne nii moom oto lay jaay. waaw liy doxal njaayam bokkut ak ki nga xamante ne day jaay tusi ki nga xamante ne oto lay jaay ak fer maanaam lu xeetoo fer. weñ moo xam ferrailleur la moo xam day jaay fer yu ñuy tabaxee moo comme quincaillerie yi nga xam day am ay fer yu ñuy tabaxee wala koo xamante ne oto lay jaay suratu xadit lay bind. suratu xadit de weñ la moom. waaw moom ngay bind nga def ko saafara. sabaxa lillaay. waaw boole koog. man est-ce que du ma commencé di bind ñu may fay. waaw suratu xadit ngay bind boole koog zam-zam maanaam wis ko ci mboolem fer booy jaay rek di nga ci gis kéemtaanu yàlla. suratul xadit. suratu xadit waaw. moom ngay bind. moom ngay bind benn yoon rek. benn yoon boole koog kii zam-zam. ndoxu zam-zam. waaw léegi nag nga koy wis ci li nga xamante ni nii mooy xeetu fer bu dee ferraille fer normal yi ñuy tabaxee wala oto nga di ko ci wis suñu borom da koy gaawal maanaam da ngay gis kéemtaanu yàlla ngay gis ci biir mbir moomu. bu dee koo xamante ni suuf lay jaay suuf. waaw maanaam am na ñoo xam dañoo am seeni tool bëgg koo jaay boobu ba léegi mënuñu koo jaay. ñu naan am naa fii loo bi. waaw wala nangam wala nangam. isa zulzilati ngay bind téeméeri yoon. sans isa zulzilati. waaw benn nga def ko saafara wis ko ci foofu yëpp wala nga def ko téere suul ko fa bala muy yàgg tamit suñu borom wan la kéemtaanu jaay suuf. am na ci beneen bi nga xamante ne ni dafa nekk njaayum bazaar. waaw nga xamante ne an waxu silha lay doon maanaam mbooleem xeetu marchandise yi. boobu 44 suuratu isa ja ana surulaay ngay bind suuratu nasri 44. bu ko defee moom tamit nga def ko saafara rek di ko wis ci li ngay jaay suñu borom dana la ko kiyal même bi nga xamante ne da ngaa nekk ci di jaay njaayum live nga xam da ngay def live di jaay. kooku jaay ci TikTok waaw isa ja ab yii nii 44 nga boole ko suufu wel. maanaam bala ngay commencé rek di ko kii di ko diwoo. door a direct. waaw door a direct sunu borom dana la dimbali tamit da nga ci am popularité da nga ci am ak yëkkatiku. bu fekkee tamit da ngaa bëgg ba tey Bayra Ndiaye 33 suuratu Fatiha moom it Bayra Ndiaye la. 33 Fatiha 33 suuratu Fatiha Bayra Ndiaye la. yaa musawiru téeméer moom tamit nga def ko saafara di ko wis ci li ngay jaay moom it sunu borom dana la dimbali ba li ngay jaay. ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak soldaaru Serigne Touba ma fàttali tamit na li ñuy waxtaane lépp nag mooy njariñ li nga xam ne dafa aju ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy salaatu ala nabi yi nga xam ne tam am na lim yoo xam ne nit ki su koy def dana leeral xolam dana ko woyefal te nit ñu baree bari tam ñaara di dem ci moom ñu ciy waxtaane am ci ñoo xam ne mi ngi leen ci yenk lu baree bari 78 121 14 13 bokk la ci sa ay numéro alors imam lan nga mën a jariñ jox ko doomu aadama yi ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo bu dul nag lu ñuy jëlee ca kër ga loo xam ne xëy na mën nga ko laabiré jullit yi ñu gën a taqoog salaatu ala nabi yi soit mu nekk salaatul fatiha wala mu nekk ci jawharatul kamal wala mu nekk ci salaat boo xam ne bi nit a ko mooñ wala salaatul fatiha moom li ma la ciy wax ni la benn peru salaatul fatiha xarif billaahi bu jaamu yàlla junni at laa la wax te mësta def salaatu ala nabi mësta def salaatul fatiha mësu koo wax ci làmmiñam yow mi nga xamante ne yaa ngi jaamu yàlla wax ko benn yoon ci sa dund junni atam yooyu sa benn yoon boobu moo koy gën a barkeel moom ci salaatul fatiha laa wax ni nit ki bu fekkee ne dafa faatu nga yéene ko àjjana toogal rek nga def junni salaatul fatiha ñaan yàlla sunu borom jox ko yool bi ci bànneex lay dunde ci bàmmeel ba keroog bis penc Allahu akbar moom salaatul fatiha nag bu fekkee ne suñu borom da ngaa bëgg ay xéewal képp nga ci bëgg suñu borom di la ko jox addina jox la ko àllaaxira dee ko def 7777
wallahi al azim 7777 salaatul fatiha même bu fekkee ni bind nga ko def ko saafara di ko naan di ci sangu sunu borom dana la ubbil barke boo xamante ni nii lu dul salaatul fatiha mënu ko. par exemple ki nekk ci liggéey boobu. ban secret wala ban ñaan nga ko mën a jox. pour buy xëccoo dara di ko wut. lan la mën a jëfandikoo. wala soo fa yootee garab bu ko fa tarda. wala soo fa yoxti karab bu ko fa tarda. waaw bu fekkee ni maanaam exemple comme ni yaa ngi wut ay këyit te amagoo ko ay këyit bu mu ci mën a doon rek. waaw 2014 nga koy liggéey ba mu mat 7 jours 2014 ñaari junni ak fukk ak ñeent bu fekkee ni ngay wuti liggéey di ko xëccoog ay nit nga di ko def 777 sunu borom yow la koy jox 777 wala saw fa yoxti garab bu ko fa tarda 777. nga koy def suba ak ngoon saxal ko maanaam lépp lu la wax ne turu yàlla man rek maa fi mën a indi kii de. turu yàlla lépp la mën turu yàlla lépp la mën bi nga xamante ni dama ko bëgg dénk ko nga xamante ni ni soo ko dee def góor dana la bëgg jigéen dana la bëgg xale dana la bëgg waaw mag dana la bëgg ndaw dana la bëgg dana la may succès may la célébrité may la réussite. nga am buzz. may la am buzz waaw. maanaam boo ko dee def nit ñi dañuy mel ni da ngay mel ni lem ci biir gémmiñu doomu aadama yi. waaye waxoo ba lii de sëriñ. barke Xaadimu Rasuul da ngay mel ni lem ci gémmiñu doomu aadama yi. sa pire ennemi boo ko dee def da lay bëgg par force te du ko mën a bañ. soo nekkee ci place di ko fa def yàlla dana la dimbali ba ñëpp dinañ la bëgg boobu. timis ba timis lañ koy def timis ba timis boo jullee timis ba pare nga toog nga def ko da ngay def astaghfirullah 100 salaatu ala nabi 100 nga wérd allahu jaamihu waduudu 2222 ñaari junni ñaar téeméer ñaar fukk ak ñaar soo paree nga teg ci salaatu ala nabi nga tëje ko bu fekkee ni def nga ko man damaa bëggoon koo xamante ne nii maanaam kenn xamu ko ca àll ba la dëkk mu di ko fa def bu yàggee dëgg nit ñi dañuy ñëw addiyam di ko sànni di ko jëlal ci biir këram maanaam ndax doon loo xamante ne nii moo turu yàlla ni mu amee doole sax xamoo ko waaye wérd bii nii nga xamante ni timis ba timis lañ koy def ku mu neex nga saxal ko di ko def dama la dégg un jour nga am secret booy wax ci war a faanaahu makaanan aliyya waaw moo war a faax naa la ko zikrak waaw bu ci ne 12000 rek wala 1111 nga koy liggéey waaw wa rafaxnaa laka zikrak waaw bu dee da nga koo bëgg di ko wérd da ngay def wa rafaxnaa laka zikraka 70 wa rafaxnaahu makaanan aliyyan 70 bu fekkee da nga koo bëgg nga def ko sangat di ko sangoo bu ci ne da nga koy bind 1111 bu ci nekk 1111 wa rafaxnaa laka zikraka ak wa rafaxnaahu makaanan aliyyan léegi nag nga boole ko xobu siddéem waaw oustaz am na lu ñëw xobu siddéem jël ci lu la soob li ma metti mooy boo xasee dem pour ma amaat la day jafe. waaw jël ci lu la soob xobu siddéem lu la soob rek nga tëccal ko juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari kursi yu juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari kursi yu juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi bu la neexee yow li nga dëbb noonu def ko ci ndox mi toogal nga jàng juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari salaatu ala nabi yaa xam boo façon salaatu boo mën nga def ko nga tifli ko ci nga sangoo ko fexeel ba sangoo ko juróom-ñaari fan cet ak rab amu ci morom xobu si dem moom maanaam lim mën dafa bari ndax fii siddirin rek boo ko calculé 594 lay jàpp mooy siddéem fii siddirin maxdud waaw siddirin googu rek mooy garabu siddéem googu léegi nag bu ko defee yaa ngi koy jëfandikoo sunu borom dina la dimbali ba day raxas sa yaram ba mu set wicc. léegi nag saaru yi nga xam ne ci la fii siddirin nekk muy isa waqaati waaw baaxee ma ci dara isa waqaati am na parce que man dafa am paa bu ma waxoon isa waqaati am secret bu mu ma ci jox ci xaalis waaw sëriñ ñëwal ci isa waqaati isa waqaati fi ne bu fekkee ne da nga cee bëgg ak ubbeeku dëgg fi mu ni jamono bi moom sëriñ waaw bëgg ci ak muslaay baax na lool mais xaalis tamit boo ci bëggee xaalis bi foog mu ñëw de saa yi moom xaalis bi moom dafa war a ñëw moom boo ci bëggee ak ubbeeku dëgg maanaam da nga koy bind boole ko ak salaatu fatiha aaya bu ne isa waqaati waaw boo bindee salaatu fatiha ba pare nga bind zuyina li naas xubbu shahawaati waaw
soo paree nga bind la yi ngay wax yëpp dama koo xam moo tax man bindkat laa waroon doon. soo paree nga bind la xalxu. la xalqu samaawaati wal ardi waaw salaatul fatiha zuyina la xalxu noonu nga koy def ba saar wi jeex. bu dee da nga cee bëgg bayre nga dem ba wut tàggum segal boo xamante ne nii ci garabu daqaar la ne nga àjj ko te du laal suuf dëbb ko jigéen biy dëbb saafara boobu day doon ku xamul góor koo xamante ne ku vierge lay doon xale mu dëbbal la ko léegi nag yow nga boole kook loolu di ko jëfandikoo bu fekkee ne yàlla dogal ni yow amoo gàllaaj bu ko def ndax boo ko defee ñëpp danañ la jublu moo xam xale la moo xam daw la moo xam bayre boo xam waa day ànd waa du ànd kaaraange waaye nag bu fekkee ni loolu rek nga ci bëgg bu fekkee ni bayre nga ci bëgg tàggum sagal mi lay doon bu fekkee da nga cee bëgg wàllu wërsëg da nga koy boole xaalis bu la neexee nga dem sangat boobu boo ko defaree ba pare bu la neexee demal àbb 20 millions wala 100 millions nga def ko ci biir nga di ko sangoo suñu borom moo la koy jox maanaam saafara soosu lépp loo bëgg am boo ko defee suñu borom dina la dimbali nga di ko am. ginnaaw suba mooy tam xarit. ñaare ñu bari dañuy faral di joxe ay secret. ci bisu tabaski secret bisu tam xarit secret bisu korité. loo ñuy baaxee ci tam xarit bi ci wàllu ñaan. waaw xasuraa bi mooy fukkeelu fan ba bu ñu reeree cere yi ba ci suba. waaw lendemain bi dimanche. waaw mooy dimanche bi. waaw. da ngay def salaatu ala nabi. salaatu ala nabi. waaw. waaw. après nga def yaa ilahuna wa ilaha kulli shay'in yaa xayu yaa xayum yaa zal jalali wal ikram téeméeri yoon. après nga daal di def suratu sarxi alam nasra nga tari ko 70 fois boo paree nga tegaat ci salaatu ala nabi sa wërsëg sa barke sa ndimbal sa wér est-ce que yaa ngi dégg sa njàqare lépp sunu borom dana la ko di dana la ko fajal insha allahu rabbi. léegi nag ñi nga xam ni oustaz yàlla daa dogal ñu bëgg borom kër amuñu ko. boobu nag moo fi bari nag. te mën sóoratu sarxi. célibataire yi bari nañ Italie torop. te mën sóoratu sarxi muy alam nasara ñu mën ko. waaw. alxamis ci guddi. comme tey waaw comme tey. nga toog nga teg ndox. déglu leen yéen célibataire yi. nga jël benn kaas nga teg ndox mi. waaw. nga tari sóoratu sarxi 314. 314 alam nasra. alam nasara nga tari ko ci biir. bu ñu nee alam nasara saar wi yëpp lañ wax. waaw saar wi damay bañ ku ñu bëggaat di woote. waaw naan la kii waaye saar wi yëpp ngay tari. alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. boo paree 314 yi nga ëf ko ci. 314 fois nga koy jàng. waaw ëf ko ci ndox mi. ëf ko ci ndox mi nga ñaan yàlla yow jëkkër bi nga bëgg ni nga ko bëggee. façon jëkkër bi nga bëgg. ni nga ko bëggee nga ñaan ko ëf ko ci ndox mi nga naan ko. bala muy mat ñetti alxamis nga def ko alxamis bi alxamis ba ca topp nga def ko balay mat ñetti alxamis sunu borom dana la dimbali dina am ko furg sa kër ci loolu. sëñ bi réew mi amuñu sa fay. moom alam nasara léegi nag xam naa ni fii lay tëje. waaw. mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi nazim Alaaji Modou Fall ñun ñuy dund. nañuy avance ci suñu bàmmeel ndax lu fa waaye deful doo ko fekk. boo jëlee subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi nazim bis bu jot nga def ko junni yoon 1000 fois bis boobu boo ci deewee àjjana nga jëm. allahu akbar. bu fekkee ne sa mbokk faatu na nga yéene ko àjjana nga def ko junni yoon ñaan yàlla jottali ko ci yool bi kooko it sunu borom dana ko ràmm. bu fekkee yaa ngi koy saxal da lay raxas ci bakkaar ba nga set wicc te ba pare dana ubbi sa buntu wërsëg dana la may alal. subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. bu la neexee bis bu jot nga def ko 300 wala 314 300 wala 314. waaye bu fekkee ni yàlla dogal na nga di ko def incha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali.